dunduk adduna tuuti la ci dundu àllaxira keroog ba Lamine Gueye faatoo Xaaji Abdul Aziz wax na ca wax joo xam ne ji képp ku am as ndomba war nga ko bàyyi xel daf ne Lamine ngi ni tëdd dégg na tur wu nekk dégg na avocat bi dégg na maire bi dégg na président assemblée dégg na lu ne waaye mi ngi nii tey na wéttéeral mënul dara te kenn mënu la wax la muy yëg fi mu ne nit ñi bëgg a tàcc mooy leen fowuma caaxaanuma bu ma kenn tàcc bu ma kenn applaudir noonu la ko wax jaamu ji leen yàlla te am pas-pas pal yi fii rek lay yam yonent bi nee na yàlla nee na du xool ci nit ki faatu fonction bu mu yoroon du xool ndomb ak tànk bu mu yoroon waaye li muy xool ci moom mooy pas-pasam digganteem ak yàlla ak cëram yi ak lu mu ci defoon te yàlla bindal ko moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne li ngeen fi war a nekk suñu ko fi nekkee wutit yàlla na leen teg mbugal mu metti jële leen fi indi ñeneen te du ngeen ko wàññi te jële gi leen fi jële du ko wàññi dara illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima wa yastabdil qawman ghayrakum wa la tadurruhu shay'an tëjee ko wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla tëlewut dara te it illa tansaruhu moom yonent bi faqad nasarahu llah ni mu taxawoo yonent bi ba bàyyi fi alxuraan ba alxuraan nekk bañ fekk ko fi ba ay nit di ci rawante ñi naan gis naa yonent bi ñi naan yonent bi nee na ma mbirum suñu borom a ngi noonu buy juddu mën naa tuuti lool néew doole lool mel ni la benn way seereeloon Sëñ Tuubaa rek bi muy tàmbali nañ ne ko loo ci xam mu ne takk-takkul mboob la rek mën naa bërëx waaye du am matt waxaale ma ko waaye ab doom sax doo ko fa fekk kooko dem na ba àgg ci jamono fekk fi Sëñ Blaat Mbàkke di xalifa général des mourides am xew am Sëñ Blaat dem jaar këram mu ne ko Abdoulaat man la ko waxe waxal ci sa gone yi ñu ngi tàmbalee soow ba agsi fi ci Ndakaaru ubbale ko kenn mënatu fee dégg léegi sax ña nga ca bitim réew di fa soow wax ci Sëñ Blaat ne ko ah yow de gannaaw seere nga lool loolu la fi yàlla bàyyee woon yàggatu dara mu wuy ci boromam yàlla mbiram noonu suy tàmbali dañ naan du mën a nekk xool leen ko rek ci dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf